waaw kii Mokhtar Fall nee na ma góor bu yéex a daanu laa bëgg nga wax ci. waaw nañ ci wax nañ ci débat. góor bu yéex a daanu moom tamit waaw musiba la loolu musiba la ndax damaa xam ne góor bu nekk di dëbb ci gënn gi rek ngay xaar di xaar rek soq bi du mokk mukk loolu dafa metti bu yàggee da ngay maar yàggee sa taat yi day booy waaw bu yàggee sa bajo bi day tàng jër loolu tamit baaxul yàlla bu fekk koy ba rëy mooy loolu loolu musiba la te loolu cause yi nag bari na dinaa la ci wax yenn ndax xaw ma yépp nag ndax aw ma xam-xam man damaa dem gëstu ñëw di wax lii début bi njëkk mooy stress mën na ko def góor boo xamante ne day nekk di am ak yow rapport mais xel bi nekku fi loolu tam day yàggal te xam nga booy def rapport moom pour nga daanu loolu yëpp ci bopp bi la nekk voilà loolu yëpp c'est psychologique comme ni ko tubaab di waxee boo nekkul ci devant le fait accompli boo nekkul ci néeg bi sa xel bi boo voyagé daanu bi day yéex waaw daanu bi day yéex. beneen bi mooy bu fekkee da ngay jël ay médicaments am na médicaments yoo xamante ne tamit day def effet secondaire ci sa sexualité mooy loolu ci sa awra ci sa koy bi nañ ko wax. beneen bi ci topp mooy bu fekkee sa jëkkër fekkee xale bu góor bi dafa am yeneen jabar parce que bu tayee nga aye fii bu subaa nga aye fii moom waaw bu yàggee plaisir bi day wàññeeku désir bi nga am ci femme day wàññeeku trop voilà ndax boo demee ñam fi ñam fële moom bu yàggee booy daanu sax daanu bi li ciy génn du bari parce que dangaa daanu bay bëgg a dee mooy loolu yaa leen takk kon assumel. beneen bi ci topp tam mun na doon bu fekkee sa borom kër daa wàcc am ci ku mu jaar dem daanu foofu ba pare bu ñëwee ci kër gi yow nga bëggu koo daanelaat waaw day jël temps ndax bu daanoo ba pare moom pour mu ñëwaat day métti waaw foog nga liggéey bu baax pour nga mën koo dellu si. beneen bi ci topp nag moom day fekk am na xale yu jigéen yoo xamante ne tamit boo leen xoolee rek yow da ngay découragé sa jëkkër mu wàcc rek fekk la nga mel ni dëxin waaw perruque so takkoo sa bopp bi defaroo ko ba mu rafet yaa ngi sa sërëg t-shirt boo xam ne sol nga ko 10 mois sërëg t-shirt bu furi en plus daal li yaa ngi ci tànku neen sa jëkkër bu wàccee xam nga ne yow du am envie ci yow. moo tax nag bu demee seq ak yow ci lal bi par obligation lay doon day seq ak yow parce que envie bu mu am nii rek la te bu seq ak yow xam nga tiim tamit ku nit jigéen di seq ak moom rapport te fekk attirance amu fa daanu bi day yéex te yàgg. beneen bi ci topp waaw xam nga góor tam dafa bëgg lu rafet te wax na dëgg bu génnee ci mbedd bi gis xale bu jigéen bu cekkati macha allah sexy ba mel ni man wow bët di ko piis ak di ragaj-ragajee taat yi fu ne mu gis loolu dugg si biir këram gis yow nga mel ne nga négliger sa bopp tamit nañ waxante dëgg foofu dara du daanu bi day yàgg te day metti waaw bàyyi leen ci xel xale jigéen yi toogaay yi nañ ko xoolaat comme li ma koy waxee rek lépp dañ koy pare lépp c'est fii si biir bopp bi la pour mu neex moom foog am yu ko jiitu ba pare dinaa leen andil beneen vidéo bu ci wax wasalaam.